dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News yaxanal gi Ousmane Sonko koy wootale yéenekaay yu bari xëy yéggeeñu Le Soleil ne nu fukki dogal ak ñaar la jël ngir ñu wàññi facture courant u état bi laas ne boobaleb facture dafay dem ba ci 71 milliards loolu la waral premier ministre Ousmane Sonko woote ci ndaje doon ca waxtaan xool naka la ñuy def ba yaxanal yéenekaay bi ne joxe na cay digle nag yoo xam ne jàpp na ne bu nu ko doxalee yaxanal googa mën naa ne yaxanal gi Ousmane Sonko nekke Les Échos na mu ko gisee mooy calcul d'épicier boobaleb journal ne premier ministre nee na nañuy def imprimante réseau moo gën bureau bu ne di am imprimante nee na itam réfrigérateur maanaam frigo yi machine à café micro-ondes yi nanu koy def yu ñëpp bokk moo gën ku ne bëgg am sa bos bureau yi itam yéeni cabinet premier ministre tere na ca ay télévision lu dul bureau directeur généraux yi ak directeurs yi ak espace commun yi feneen fudul foofu nee na bëggu faa gis télé moom Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye moom gannaaw ba mu jotee carte blanche ci conseil constitutionnel Sud Quotidien nee na tasuk assemblée nationale léegi tey mu sotti yéeni cabinet mandat wu député 14e législature yooyu ci sursis la ne waaye député yi commission des lois bi daje tey rawatina ndax dana def li président Bassirou Diomaye Faye bëgg mooy tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental laaj la wu direct news samp journal bi ne boobaleb commission des lois bu Moussa Diakhaté jiite fanweeri membre ñoo ca ne waaye leer na ne fukk ak juróom-ñaar yépp dañuy gàntal boobaleb loi président Bassirou Diomaye Faye indi fa journal bi ne loi booba nag bu nu ko gàntalee dana doon humiliation bu rëy ci président Bassirou Diomaye Faye ca lii quotidien Abba Mbaye di wax ca boobaleb projet de loi bu président Bassirou Diomaye Faye yóbbu ca assemblée nationale ngir ñu tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental mu ne c'est un texte politiquement diabolique ndax président Bassirou Diomaye Faye Abba nee na li mu sant député yi Benno Bokk Yaakaar yi mooy ñu toroxal ña ñu bokkal parti politique te ñuy nekk ci ñaari institution yooyu mu jàpp moom Abba Mbaye ne ni ko président Bassirou Diomaye Faye defee amul élégance maanaam jekku taaruwut Walf Quotidien ne Bassirou Diomaye Faye kay jubluwul ci lii lenn lu dul asphyxier Benno Bokk Yaakaar maanaam naj leen fatt leen ba dootuñu am fu ñu noyyee ndax bu tasee HCCT tas CSE tas assemblée nationale waa Benno Bokk Yaakaar daanaka dootuñu am ci dara lu ñu jàpp Le Quotidien naan moom it Diomaye dootul amati fenn foo xam ne dana fa laajee xalaat mbaa ñu ko fay wotel vide législatif la ko yéenekaay bu ma jambal jaañ tuddee Bougane moom booba jamono ca la tribune ma ngay tuddi njombe Macky Sall ak Pastef njombe yooye mu tënk ci népotisme fonds politique ak surendettement di leb gu ëpp gi moom Bougane ñu fekkati ko ca source a muy wax xalaatam ci livre blanc bi ñu fësal muy liggéeyu Macky Sall ci fukki at ak ñaar yi mu toog ci bopp réew mi booba lépp journal nañu Bougane page yëpp la xotti Amadou Ba moom l'observateur naan ñu xàll na yoonam ba noppi yéenekaay booba indil ñuy xabaar ci date bi mu jàpp ngir lancer parti politique am waaye itam bërëb ba mu ko nar a defee ak anam ga mu ko nar a defee waral journal bi ne ci xëtam bu njëkk Amadou Ba le 9/9 waa parti socialiste ñoom source aaneen ndëpp la ñuy def ci njeextalu ay bés bi journal ba ne ñu séminaire bu yaatu la ñu woote ñoom ñépp ñu war caa daje ngir xayma ak natt li ñu jëlee ci élection présidentielle bi waaye it seen ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar Mat Codé Ndiaye mi jiite woon cadre coalition taxawu l'info naan gannaaw ba ñu tekkee seen ndombal tànk ca boobaleb coalition ma ngay yokk xarmi karaw dikkaat ci yu bare bari yu leen naqadi ba jëlee leen ca boobaleb coalition bu Khalifa Sall jiite njiital l'armée bi ca yéenekaay booba di l'info yi ma ngay dalal xel yi ci ña dëkk ca yenn gox-goxaat yu ne ca Casamance ak seen ñibbisi gi ñu war a def gannaaw ba ñu jëlee ca bërëb yooye woy fippu ya booba jamono Le Quotidien di ñu yëgal ne ab mission wu FMI dana ñëw ci Sénégal juróomi fan weeru septembre journal booba ne la ñuy waxtaane bokk na ci eurobond yi waaye itam LFR di loi de finances rectificative mission booba kon yéenekaay bi ne daanu ci waxtaane wàllu koppar ak Sénégal li mu mujjee lépp yaxanal xaalisu Sénégal gi nguur gu bees gi woote Walf Quotidien ci la xëy joxoñ li mu tuddee niche jàpp ne foofa la xaalis bu nu war a yaxanal ne te mooy tukki président yi ndax yéenekaay bi ngi fësal ci xëtam gu njëkk njiitu réew mi wàcce ci roppalaanam ñu des ci waxu xaalis ak libération mi nu yëgal ne phase bu njëkk bu train express régional bi dañu cee gis surfacturation maanaam njëg ya dafa jéggi dayo ba toll ci juróom fukk ak juróom ci téeméer boo jël waral ca booba lépp journal Bakary Seck bàcc li naan mission wub IGE moom dana ñëw lijjanti loola li lijjantee googul ba tey libération ne mooy coowal Woodside ak Fisk ña ngay jouer prolongation ndax redressement wu 41,4 milliards bi journal bi ne gannaaw ba ñu njëkkee dàq seenub àtte ci kanamu tribunal juróomi fanweeru septembre bi lañu fay dellu Fisk nag moom defar na dossier bu dëgër këcc ba lancé ay ATD journal bi noppi ca loola yëgal ñu ne Sénégal ak Maroc xaatim nañu ay déggoo ci wàllu dem ngeeg dikk gi di transport yéenekaay bi ne ministre El Malick Ndiaye ak naataangoom bi xàll nañu yoon bu bees ci wàllu lëkkaloo gi l'indépendant it yeggee ñu ñaari convention yooyu ministre des transports El Malick Ndiaye xaatim ak naataangoom ba ca Maroc jigéen ñi jël yoonu Europe jaar ci géej gi bés bi le jour ca ñoom la xëy ne émigration boobu jigéen ñi desuñu ci ginnaaw le
genre migre la journal bi wax ci xëtam gu njëkk. yeggee ñuy seedee jigéen ñu dugg ci gaal yi kenn ca ñoom Aminata ne seen gaal ga dafa jëloon ndox fukki jigéen ñoo ca ne woon. ñu nettali ñu itam tiis wu dal ci kaw ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ña nga dëkk Saly seen wayjur wu jigéen moo leen joxoon xaalis ngir ñu tukki waaye ñoom ñaar ñëpp ci géej ga lañu des. Seydou Nourou Dia expert ci wàllu migration di artu naan jigéen ñuy tukki ci anam googa yenn saa ñu yegg ci seen kaw abusé leen dañuy stressé waaye itam dañu leen di jëfandikoo maanaam di leen utiliser. professeur Djibi Diakhaté sociologue ne kii tukki ragalul dee waaye échec la ragal docteur Selli Ba di sociologue it ne ragal aajuwul ci nga doon jigéen mbaa nga doon góor. Aliou Cissé moom fësal na listu gayndey góor yam war a àndal ci jongante yi Sénégal dëgmal. L'Indépendant ne éliminatoire CAN 2025 yi la Aliou Cissé ñaar fukki gayndey juróom benn la ca woo. L'Observateur di ñu xamaleeg El Hadji Malick Diouf mi ñuy doog a woo ci équipe nationale. ñun ñu yem foofa tey ñaanal leen keddal ak jàmm dig daje altine incha allah. AGT News.